ubbi waat naa ko abonné leen waa Mame Ndiaye Savon partage leen ko ngeen abonné sonn naa tëj nañ sama compte ñi live ñëpp yàlla mayu ko ci kenn dafa am yoo xam ne mayu suñu borom la te teel a nangu day yombali dóor dafa am yoo xam ne yàlla moom moo koy may doomu aadama suul ker du ko teree feeñ man remplacer ma ci TikTok bi du yomb man bu ma taalu live sax damay jot message yu bari parce que dafa am ñoo xam ne man maa leen di wéttali tey da ngay gis mère bu toog ci pousse-pousse am naa sama benn yaay boo xam ne ci chaise kii lay toog chaque jour man maa koy wéttali bu ma gisul ma taal damay bind dafa am ñoo xam dañoo feebar dama leen di wéttali buñ ma gisul ma taal nii dañ naan ma Roxu lan moo tax taalu man fii laay fu fajar ku ne xam na ne Roxu moom moo fi taal fajar Roxu bu taalul fajar gi nii fu ne nga leen di seen ñuy taxawaalu man dañ may bind mujj gi dama naan waa ñii xanaa damaa signé ñoom pacte wala lan la moo tax am na yoo xam ne suul kër du ko teree feeñ man TikTok bi heure bu ñu xëyee dañ may xeex tey jii bu kenn taaloon laay fam ne di ma saaga da nga leen di gis ñoom ñëpp dañ naan ku ñaa te ñoom ñooñu noonu di dem ku ci nekk tubaarikàlla ñuus naa la ba sa sër bu forox yaa ngi ko weer ca pont bu Ndar ba ñenn ñi ma noq la ñuus leen ba seen baayu forox yaa nga ñëw weer tubaarikàlla ca pont wu Faidherbe ba même ñoom rek ñoom ñooy wiññee ko waat ku ñaa ku nekk lañu allié nag ci TikTok bi ku nekk allié nañ de ñoom jéem nañoo samp ku ne jéem nañ koo samp créé nañ lu nekk doxul neexul kenn seetaanu leen fii Roxu rek moo fi taal toog di wax ay waxu noonu seen sa am 3000 4000 te man xoolal waxuma dara kaaw ma de pourtant dugguma ci problème mu kenn dama toog ni rek di conseiller te ñoom bu ñu taalee di conseiller ay kii la ñuy 200 300 pour nit ñi seetaan leen il faut ñu créer loo xam ne ku ko dégg da ngay fëgg say nopp buñ ko créé wul nii nañu teg nii rek toog nii rek toog rek nii rek waxtaan nga xam ne lépp dëgg la ñoom ñëpp ma lekk leen nii normal toog nii rek naan attaaye toog rek waxtaanu àdduna duñu gis kenn ñëpp a leen di daw ndax ñoom ku ci nekk dafa am li tax nit ñi topp la ci loolu man nag nit ñi dañ may topp ci fépp parce que damaa xam àdduna su ma waxtaanee mu neex bu ma ambiancé mu neex bu ma kafee mu neex bu ma réewee mu neex bu ma tegee kaa ci table ji nii léegi tubaarikàlla ñu nekk yaa xayru kon man TikTok bii maay toog ba mu neex ma wala ma toog ba décider wala ma toog ba ne am naa jëkkër wala lii ma ne man maa ngi dem sama yoon mais du mindee fa may jëlee ci TikTok bi parce que man aw ma fi remplaçant de fii nii TikTok bi aw ma fi remplaçant kenn mënu maa remplacer di nga gis ay Roxu Bambey di nga gis ay Roxu Fimela di nga gis tubaarikàlla ay Roxu croisement Ngoundiane waaye l'original bi nii déedéet lépp fi am nag boo xoolee ñoom ñëpp ni may waxe sànq rek am naa ko ma romb mu naan diw sama waa ji maa ngi lay nuyu waaw laay lay lulu nalaax ma ne mooy Roxu Ngoundiane mu ne ko mooy Roxu Fimela dama jaxasoo diw sama waa ji waaw ma ne ko yàlla baax na barki yonent bi man rek la ñuy topp samay terme la ñuy wax ni Roxu di def la ñuy def te fuñ toog ñu ngi may dénigrer ñu ngi may négliger te ñoom ñëpp nag man maa leen teree nelaw billaahi moo tax nee naa rek yàlla na ma yàlla may gudd fan may ma wér sàmm ma aar sama njaboot parce que làmmiñ ñi ma samp bari na coow li ma samp bari na ñu mel ni ay dëmm ci sama kaw te aw ma ndey aw ma baay ñu mel ni ay jargoñ te man taxuma naanu ma man sama problème loolu la taxuma naanu ma ba pare man dama bëggaabal man ku ma gis man danga may bëgg barke Seydina Muhammad ku ma gis danga may bëgg
loolu moom yàlla moo ko def ci man ku ma gis danga may bëgg ku ma gis danga may fonk cëral ma man daal xaw ma je ne sais pas ok ñoom nag bëggaabaluñu seen problème loolu la ñoom dañuy forcer te man forcé wu ma ñoom ñu ñaaw bëgg naa man ma fange ñoom bëgg nañ ma nu ma mënti mel bëgg nañ ma mais léegi où est le problème où est le mal moo ma jaaxal mais fi mu toll nii ñoom ñi taal ñëpp kenn waxul ci man barke yàlla billaahi wallaahi barki démb am naa ko ma romb muy jaay ay meles 900 personnes sax seetaanuñu ko tey bu rëkkoon ci man nii nga gis ñëpp seetaan ko nga ko muy jaay ay fasu xale de ak pour coroxaan boo coroxaanee nii ak ay kii ay meles xasum looro 800 seetaanu ko waaye tey bu tuddee rox nii nga gis mu fees man ku ma rëkkal ñëpp dañ lay seetaan tey mën nga nekk ci 200 nga ni rox nii boo nee rox rek ñëpp ñëw mais ku yabu rek moytuma bu fekkee dangaa ñëw ci TikTok bi am classe am personnalité ku mel ni rox danga koy moytu parce que man game bi ma nekk nii kenn bëggu ko te chaque jour dañuy critiquer game bi ma nekk waaw man boo nekkee ni dugg ci samay mbir dama lay xëcc ba nga ñëw man daal lay indi nag sama game man dama lay indi sama game bu ma lay indee sama game ba pare bàyyi la dem nekk ci leneen waroo ubbi panel fans club doy na sëkk doy na barke alxuraan karim man awma groupe WhatsApp awma ay kii man ci yi ngeen nekk noonu man nekkuma ci man nit ku xeebu laa man awma sax problème yi comme nit ñi li ñuy am nii man ay affaire u tim yii musuma koo créer affaire bi dafa ñëw naturellement la ñëw man nekkuma ci yooyu man yooyu sax dama koy rus a wax ay sama tim fans non man damaa nekk ci yooyu man nekkuma ci yooyu àdduna du dara nit ku nekk nit nga parce que boo deewee 2 mètre percal rek moom moo lay topp fii dara jaru fee rëy fii yenn yi dara jaru ko parce que fii loo rëy billaahi boo deewee 2 mètre percal moo lay topp tey xoolal ñoom Alaaji Njuga lan lañ fi bàyyi ay immeuble xoolal ay Alaaji Jili Mbay lan lañ fi bàyyi ay palais tey biñ deewee lan moo leen topp 2 mètre percal àdduna du dara xoolal immeuble Kébé dangay compter ba sa bët yam ana ki ko moom demul tey bi mu deewee lan moo ko topp 2 mètre percal àdduna du dara àdduna ku ko jàpp la man li may def yëpp damay kaf damay ree ku yabu rek bégal sa bopp même sa ñaari junni boo ko amee bégalal sa bopp bégal sa bopp yomb na teral sa bopp yomb na teral sa bopp aajowul am millions yu bari pour teral sa bopp bégal sa bopp xaarul pour am ay milliards pour bégal sa bopp nit ku nekk fa nga nekk mën ngaa rukk sa rukk ba mu nooy yaa xam dangay ceebu keccax yaa xam dangay mbaxalu saalum Europe gi sax boo fi toogee des fois nga yor sa benn 20 euros kese dem ci McDonald bi jëndal say doom ku nekk benn cheeseburger wala genre truc loolu sax ci teral sa bopp sa la bokk waaw comprendre nga ki teral sa bopp waaw dëgg la mu ngi noonu fii nii dara mettiwul gis nga àdduna dara mettiwul na nga fexe ba yow na nga nekk yow ci sa course bopp yow bu njëkkante kenn xam nga nit ñu bari xam nga lan moo leen sànk parce que di rawanteeg ay nit ci àdduna yaa ngi dégg comprendre nga fii
dara jarta njëkkante nit ku nekk nii bu dee dangaa nekk ci benn concurrence rek tu vas terminer toujours dans la merde dangay nekk ci dans la merde gis nga yow tey yow mi am salaire u 1000 euros bokkut ak ki am salaire u 3000 euros kooku yéen ñaar mënoo leen a yam dayoo waaye boo bëggee am salaire u 1000 euros di concurrence ak ki am salaire u 3000 euros kon kañ ngay réaliser tu es toujours dans la merde doo jóg ci ay bor doo jóg ci sulli bukki doo jóg ci ay problème àdduna def loo mën wax loo mën boo tëddee nelaw foofu la réew mi toll ku am immeuble am ñaanal ko ne ko sa immeuble bi kat même yow bu fekkee bëgg nga ko mais amoo moyen yoo ko amee mais ñaanal ko nga apprécier nga jàll ci leneen parce que fii ku jël lu dul sa wërsëg barke yonent da ngay xëy oto yanu la nga dee est-ce que xam nga ne nit bu jëlee lu dul wërsëgam accident yépp ngay gis nii yàkkamti sa wërsëg la wërsëg kenn du ko yàkkamti wërsëg dafa am liggéeyu ndey dafa am nit ñi nag dañuy jaawale wërsëg ak liggéeyu ndey du benn liggéeyu ndey mooy liggéeyu ndey sax moom moo gën wërsëg parce que liggéeyu ndey mooy soxla boo am faj ko doo denc ay milliards de waaye kenn du la gis ba yërëm la soxla boo am di nga ko faj di nga nekk sa sutura fi nga demee ba xàddi ba foog ne c'est fini yàlla ñëw wërsëg nag tey mën naa de sax suba nga ñàkk ko kon liggéeyu ndey ak wërsëg c'est diamétralement opposé te nit ñi dañ koy jaawale tout le temps gis nga nit boo nekkee ci sa sutura leboo kenn ñaanoo kenn soxla boo am faj ko yàlla di la suturaal fi problème méttee ba nga xàddi yàlla ñëw décanté problème bi loolu moo dàq ay milliards boo nekkee ci situation yooyu santal yàlla te dañoo nekk ci àdduna boo xam ne bu kenn ñee kenn de tey bul gis benn rox mii di cëmbir cambaraka di jël kii wala nga gis tey tubaarikàlla benn aram boo xamante ne mu ngi dem di takk or di kii nga ñee ko bu ko ñee parce que xamoon nan la def ba am li mu am lépp wërsëg yàlla moo koy joxe man bëgguma nit kuy ñeetaane man gis nga soxor comme nit ñi naan ay diw iñaan man yooyu man musuma dal man iñaanew ma kenn man yàlla dafa def ba def ni man nee naa man xawma man ban genre nit laa man baa xam nga ne million ak dërëm man moom laa yemale man fi nit ñi teg alal ji man teguma fa alal man nit loo tey ji maag yow bu ñu toogoon nii nga rangale fii fukki kër ak juróom-ñaar lu dul ñaanal la apprécier la rek laay def ñaanal la apprécier la ne la yàlla na nga ko muurloo dem sama yoon mënuma ci lu dul loolu ki yàlla teral ba pare yéen ñaar yemoo leen wërsëg yàlla tey mën na jox kii milliard yow mu bañ laa jox dara mais dangay wax alhamdulilah parce que tey yow yàlla mënoon na laa jox alal jooju nga génn oto yanu la yàlla mënoon na laa jox wërsëg googu yow doo ko fekke moo tax gis nga yàlla du juum mukk yàlla lu mu def rek am na lu tax man nag dama teel a comprendre loolu man moo tax bu nit ñi di ñëw duñu sant yàlla yàlla teral leen duñ ko sant man de damay sant bay dóori pooj man damay sant yàlla bay dóori pooj parce que damay toog ne man mii daan toog xëy café bu fukki dërëm di ma të tey may toog ba mën a jënd poto café man toog tubaarikàlla ba jamono neex ba may mën a jëndaat tubaarikàlla paquetu mburu mu gën a neex ma jëndaat ay saucisson ak beurre rama ma ne ko mu gën a neex ma deseeru waa léegi kon nag tubaarikàlla nag doo sant yàlla mais sénégalais rek laa gis koo xam ne du sant yàlla yow fi nga nekkoon daaw suñu borom soppi ko ñëw la ren nga nekkaat ci beneen level waa kooku yow doo sant mais duñu sant mukk koo wax danaan la yooyu nag boo koy def suñu borom dalay jéppi yow ku doon toog Sénégal ñaari junni di la të nga toog ba fi mu toll nii dangay ranger benn 100 euros benn 50 benn 20 yaa ngi dégg nga di ko ranger nii waa kooku doo sant yàlla mais nekk ci àdduna sonn lu nit am nga ni danga koy am chaque jour yaa ngi bëgg a prouver c'est que bëgg a prouver moom moo sonal nit ñi chaque jour yaa ngi bëgg a prouver nit ñi mais yow koy prouver kan damaa bëgg a xam kan ngay prouver kan ak
kan ngay njëkkanteel yow koo xam ne bokkoo leen ndey bokkoo leen baay xamante woo leen ci maam Adama ak Awa da ngeen a nekk connaissance nii mais da ngay gis kooku short ndayu lii rek da ngay gis ko am xarit def ko concurrence non man moom vraiment je ne peux pas avoir comme xaritu Sénégal non parce que ni ñuy xaritu c'est trop sale boo xoolee ñaari copines yuy ànd nii demal nga xoolal fan ngay xamee ne maanaam seen wujjante xoolal ñaari xarit yuy ànd boo demee seen meuble yi ñooy niroo dangay dem ba seen rideau yi ñooy niroo seen décoration yi ñooy niroo yére yi nag je parle même pas or bi nag je parle même pas bu kii jëndee këru sirène suba nga gis kee day dem jënd këru sirène dañuy dem ba ni ñuy soloo mooy niroo ni ñuy takkaayoo ñooy niroo seen meuble yi ñooy niroo mais loolu noonu nekkatul xarit loolu nekkatul xarit loolu ànd defante la parce que yéen a ngi ànd mais yow ki ngay àndal da nga koo teg bët kii lu mu jënd nga jënd ko seetlu li ma la wax billaahi wallaahi boo demee seen meuble yi ñooy niroo seen rideau yi ñooy niroo seen yére doom yi sax des fois ñooy niroo mais loolu noonu nekkatul xarit man duma gis nit man lu ma ànd ak yow man dama am sama goût bopp am sama monde bopp nekkul na yow loo jënd rek man dama koo war a jënd déedéet parce que nit ku nekk dangay xool sa situation xool li nga àttan ak li nga àttanut mais nit ki waroo dem ngay dund bàyyi ma non kii jënd na lii dama koo war a jënd est-ce que yow calculer nga est-ce que yow mën nga ko jënd ci période boobu est-ce que lii bokk na ci sa programme parce que man pour man àdduna programme la man tey mënuma jënd loo xam ne tey programmé wu ma ko man tey fi ma toog nii mënuma fee génne benn 1000 euros fi ma toog nii parce que boolewu ma ko ci sama programme ci janvier bi soo ma ko bëggee génne loo mënuma koo génne même bu nekkee sama compte bu ma ko amee mënuma koo génne parce que programmé wu ma ko bokkul ci sama bilan mais tey da ngay gis koo xam ne dafay désordonné du organiser wu tey gis naa kii takk na benn caq 500 rek xaaral 500 euros bi kat boolewu ma ko woon ci sama bilan mais dama koy def parce que kii am na ko dama koy jënd far foos du noonu nit ku nekk yaa xam tuuti maa ngi lay nuyu nit ku nekk yaa xam li nekk sa poos kii jënd tout le temps di jënd di saax-saaxee kooku da koo yor pourtant maa ngi jëndal sama doom iPhone 17 parce que moom moo ma ko ñaan moom moo ma ko wax cadeau de Noël mat na presque 4 mois mu ne ma cadeau de Noël laa bëgg iPhone 17 waa léegi lijjantil naa ko iPhone 17 lan moo jar am ku ñëw ci commentaire yi naan iPhone bi fadraag la contrat la waa même bu dee fadraag tamit tam ay jaaxaan saw fayu ko dangay liggéey ñu la koy dagg nga di ko fay au moins waa léegi est-ce que man dama fee mës a toog ñëw naan leen man damaa am xaalis man damay jënd cash man damay jënd lii waa léegi ki jël iPhone 17 jox ko doomam yor Samsung déjà man loolu moo leen di wan ne leen man këlsën laa man ci ngeen nekk noonu man nekkuma ci xam nga tey jii tubaarikàlla ku nekk rêve nga yor ci iPhone 17 bi ba def sa photo ba def nii taxaw yaa ngi dégg taxaw nii ci seetu bi caméra def ko orange pour man ça c'est dinguerie man soxloo ma iPhone 17 bu ma ko bëggoon ni mën naa koo jëndal sama bopp jëndal ko mais aw ma ci soxla parce que pour man vanité la téléphone la mën naa yor sama Samsung di ci wuyu di ci woote di ci def samay photo it's okay mais en tout cas moom la ma demandé moo xam bu ko yàqee baax na bu ko tojee baax na mais en tout cas bëgg-bëggam la moo toog ba xalaat ni ma lii laa bëgg man def naa ko parce que sama doom la waa léegi ça vous fait mal comment parce que dafa am ñoo xam ne pour ñoom lu baax ci ñoom la jekk man lu baax su ma ko amee pour man ci samay doom la gën a jekk ka man noonu laay fonctionner man duma yéen
man ak yéen bokkuñu vie chaque jour ma wax leen ko barke alxuraanu karim bokkuma ak yéen sax dund barke alxuraanu karim ak maa ute ak yéen li ngeen di yor noonu muy jekk ni ngeen ciy vanté wu man su ma ko yoree pour man ci sama doom man la gën a jekk ka man noonu laa mel man noonu laay fonctionner man lijjantiwuma sax yooyu noonu man dara itteelu ma ci àdduna ay iPhone 17 ak ay otoog ay liyeg ay laaw ak ay nangam ay li dara itteelu ma ci lu ma am soxla moom laay def ci lu ma amul soxla aw ma ci soxla nit nag du ma pousser au bout ba tax ma bàyyi sama programme di def ay affaire manque yoo xamante ne bokkul ci sama programme te loolu noonu bokkul ci man duma ko mës a def te ñëpp loolu noonu laa leen di conseiller bu leen kenn pousser au bout bu kenn tax ngeen nga def loo xam ne yow bëggoo koo def lépp looy def ci àdduna na nga ko sentir ci sa biir xol fekk nga am yéene def ko fekk yow nga am envie def ko nga defal ko sa bopp parce que dundoo yow pour nit ñi dundoo pour nit ñi dundoo pour kenn koo xam ne dalay jox ordre ci sa vie naan la defal lii ak defal lii yow yaa xam sa vie nit dangay organiser wu yow yaay xool li la neex nga def ko yaay xool li nga xam ne moom nga sentir nga def ko tey dama lay wax benn secret boo xam ne ci sénégalais yi ñu bari xamuñu ko tey gis nga TikTok bi dafay wayadiloo nit xam nga lu tax ma ne la TikTok dafay wayadiloo nit boo deful très attention dangay dem ba dangay wayadi parce que TikTok monde boo xamante ne la monde prouvé la parce que dañuy ñëw ne la lii amoo ko tey dañuy ñëw ne la yow mi nga xam ne amoo far yow mi nga xam ne amoo jëkkër yow mi nga xam ne amoo xam nañ ne ñu ngi lay doxaan wel xam nañ ne yaa ngi ci relation wel mais comme affiché woo sa relation loolu benn stratégie boo xam ne la dañ lay pousser au bout pour nga ñëw teg fi ku góor ne leen gis ngeen man am naa ku ma nekkal man boo ma xoolee xam ne bëgg nañ ma du noonu tey gis naa ñoo xam ne dal na leen am na ñoo xam xas nañ leen waa yow kenn bëggu la man dama jékki saa rek gis seen ñoo lonkoog benn waaye teg naan baby yàlla nañu yàlla xawma lan sama mbëggeel ci yow daal di wane benn loxo ma ne ko oh saa waay daanu nga ci piège jamaïcain ma ne ko chéri daanu nga parce que ñoom lii lañ ci bëggoon parce que dañuy bëgg yow nga jël sa vie nga teg ko yow ci table ci maanaam virtuel la ñuy jaxase ak vie réelle lii virtuel la virtuel dafa am benn vie boo xam ne loolu sa vie la après virtuel bi mais ñoom ndeysaan virtuel bi sànq na leen ba ñoom ñëpp ñu ngi dund virtuel man nag dund man virtuel man samay waxu doomaraam yi may wax ci TikTok bi nii billaahi bu ma paree ba génn nii ba génn nii ci TikTok bi nii pousse sama téléphone maa ngi ci sama vie normal bi est-ce que yaa ngi dégg su ma ñëwaatee ci virtuel ma dund sama virtuel léegi tey beneen point dama la koy wax man fii tax naa ñu bari jóge seen pokos gi nekkoon dem tuxu te bientôt di ngeen gisaat fii keneen ku dem tuxu parce que chaque jour ma wax ko ne man maa leen di pousser au bout te man kenn du ma nga toogaat 3 mois dem wuti ci beneen appartement bu yaatu meublé ko ba mu jekk taal sa live di ma won ne ma léegi kat def naa lii ak lii ma ne la merci beaucoup nii la mais man bi ma nekkee ci TikTok bi ba tey est-ce que da ngeen a gis dara changé man dara changé wul ci man parce que loolu man sama game la man li may defaate man kenn duma ko def da ngeen fee mës a gis fii man ñëw fii di leen wan ay këyit naan leen nangam sàngam ak xool leen lii ak lii man lan laay wane dama sekk kenn ku may toog fii naan la jëlal lii ak lii en tout cas man maa ngi rukk sama kii boo nee ma rok sa amoo këyit te yaa ngi may gis maa ngi voyagé di dem di ñëw yow kay dangaa bëgg a xam ndax man am naa këyit kay wala aw ma këyit te xanaa dof ak bet weesuwut nekk ci TikTok bi naan yaa ngi génne say këyit wala yaa ngi génne say compte banque wala yaa ngi génne ay kii non naayin loolu duma ko mës a def sama àdduna TikTok muy réseaux sociaux muy Facebook dafa nekk
plateforme boo xam ne il faut nga muus fii boo muusul doo fi toog parce que plateforme boo xam ne la pour mu wayee di loolu nii wala mu dof loola daa yomb man des fois mu xuloog nit xase ko loo xam ne xam nga lan laa ci jublu damay tànte rek parce que damaa bëgg a xam ndax lii dëgg la wala du dëgg te pourtant balaa ma 2 minutes moom damay prouver ma ne ko merci beaucoup li ma bëggoon a xam xamal nga ma ko ok moo tax man damaa mën a geer moo tax gis nga ñoom ñëpp dañuy ñëw di ma sot moo tax bu ma kii dañuy mel ni ay yamb ñiy soppaliku golo ñiy gaynde ku ne naan ñi naan xam wow ñi dañuy mel ni ay suq golo yi naan gaynde yi naan wow ñi naan wow ñoom ñëpp nii lañ may def ku nekk di coppati su ma kenn di cottal ñoom ñëpp ay dem di zibile ñee taal fee panel ñee naan yàlla ay ci potum buur laay lay la laa kee naan hey kee naan ay waay dëkk bi yëngu na kee naan laay laxa illa laa ay da nga gis panel yi naan nii lépp di tàq kon war ngeen a xam ne man du ma nitu fii man mi jaaxal dëkku lëmb ba lu am vuruj rek nga gis seen ñoom ñëpp génn ñoom ñëpp ay rangaloo mel ni ay jaaykatu dañuy def benn allié mais allié boobu ñuy def dama leen di décortiquer waatal lu am solo foofu loo xam ne man heure bu ma géereeg nit dëgg ma gis ñoom ñëpp ñu def allié man damay kontaan parce que damay xam ne damay atteindre sama objectif parce que être seul yow boo nekkee yow kese kenn àndut ak yow ci nga gën a mën a opérer li ngay opérer ci nga gën a mën a def li ngay def te ñoom amuñu intelligent boobu xam nga yàlla sax buggul maanaam ku ñëpp àndal yàlla mi ñu sàkk sax suñu borom buggul loolu yàlla bu gisee ne sax yow mii ñëpp dañ laa beddi yow moomu lay jël warmaal la yéegal la gën a yëkkati say affaire ñoom nag dañoo dof féeruñu man nag ñoom ñëpp bu ñu demee ci benn coin man dama naan alhamdulilah parce que man ci laay gën a mën a tëgg li may tëgg mais del xool chaque jour seen regroupage boobu des fois ñoom dañuy am problème seen biir parce que boo xoolee Lele Janju ma fi jotee na ay temps defoon na standby ci baxuur bi gisatoo leen ko woon mu wanewaat baxuur bi gisatoo leen ko woon mu wax ay waxam waaye madame Durand bi ma commencé cottal maanaa kola pile veeru Auchan bi ma commencé cottal ca la meeru 52 ans bi dem may ko gaynde ñëw na ko fi nga laal nii baax na après ci la kii nekkaat waaye nag avant moom c'est gâté Rox moom moo leen jubóole waat xaw ma ndax am ngeen seetlum déet parce que borom pile weeru Auchan bi gëjoon naa wane produit yi yàgg na waneetu ko woon de parce que da cee toog benn jour mu wax ci ba mer mu commencé wax ci produit bi rek live bi naan vundang ba 4000 ne fa ak 3000 ma ne ko moyo meeru Auchan bi sa benn jour nag mu mere nag ne leen mënoo leen chaque jour ma fi ñëw di leen live fal te bu ma amee sama yëf du ngeen jàpp ma ne ko ndànk rek parce que borom pile weeru Auchan yi boobu dafa mer parce que boobu nee na leen tubaarikàlla géej gi tàmbajang gaa ngi nii géej gi gaa ngi nii neex na nangam sàngam xam nga fii jamaïcain yi ay doomaraam lañ fi mu toll li may wax nii mu neex nii su ma ñëwoon naan pause publicitaire tubaarikàlla macha allah parfum bi neex bi wóor bi coqo live bi mu ngi ci 3000 sa da ngay gis day dem 2000 tooguñu pour xaar pour ngay toog fii naan ay foo yooyu nit ñi dañuy daw léegi maanaa pile veeru Auchan yaa ngi dégg Rox tu es ridicule dëgg la ridicule ne tue pas bu commencé wax ci yëf yi nga gis moom ay 3000 4000 waaw cuuna yaay jaayu meilleur yi de léegi dafa am benn instant meeru 52 ans bi man gisatuma leen woon waaye deeka rek coow li commencé rek
ma gis mère ba dem sàddi ko benn gaynde moo tax ma ne la man sama guerre des fois day rassembler yaa ngi dégg guerre bi dafay rassembler mais guerre bi bu rassembler nii ñoom bu ñu rassembler noonu rassemblement bi àndu foo lay doon léegi muus mi waa dëgg la léegi ñoom seen rassemblement boobu man dama ciy jàng lu bare ba pare man damay toog fi ma toog damay ree léegi nag nga gis jënu koba yi ak tas yeeg mërëg yeeg gis nga ñoom ñëpp ñu dem ak golo yeeg parce que an daal day ubbi nga gis ñoom ñëpp ñu dem ku nekk di la ngaam ku nekk di ñëw ku nekk nag wax sa naqar xam nga man dama mën a tooñ te man TikTok bi fii lu nekk nag def naa bu ko nekkee nag laay bu jooyu xol lay doon bu ko defee kenn ka ñëw man lii la ma fi defoon kii lii la ma fi defoon kii nangam sàngam ku nekk ñëw wax sa xalaat ku nekk ñëw wax sa xalaat ku nekk ñëw wax sa xalaat mais day am benn instant ñoom ki ñu sapp noonu kooku day am benn instant moom day bëgg a concentré wu ci ay passé ba cottal rox ñoom dañ lay langaamu même boo bëggee dem ci sa game ñoom dañ lay bëgg a indiwaan ñoom ci game parce que xam nga ñun ñëpp ñun ci game sauvagerie la ñu nekk xam nga ñoom ñëpp waaw mu ngi noonu de sama waa ji kii nee na soxla woo assistance la non chérie aw ma lu ma fayee assistance sama kër gi sax am na ñuy fayee ay 1 heure de temps 15 euros ñu leen di menaçal man sax aw ma ko damaa menace ba sama loxoy koor gis nga maay menace maay raxas maay bale maay def lépp gis nga xam naa ne loxoy moom ku ma ci raay gis nga maa ngi noonu lépp man maa koy defal sama bopp aw ma jànk aw ma mindaan aw ma dara ok ñu àndandoo jooy ñoom bokkatoo man moo tax sama guerre du may bëgg di xëcc ay nit man damay bëgg a nekk seul sa loxo barki yonent bi man de xoolal loxo yi ñaaw laa yor loxo yi de eau de javel ak lépp lay jël ak madaar moo tax chaque jour ñu xas ma sa loxo yi woowi mu ngi noonu de loxo yi de liggéey rek lay def ni mu woowee nii noonu la mënee liggéey mu ngi nii de loxo yi de nekkul ay loxo yoo xam ne day jàpp ay bàngalaa di wëndeel ak kii loxo yi de loxo yi liggéeykat la gis nga mu ngi nii loxo yi tubaari kàlla day raxas di bale di ménage désinfection mitel bi mu ngi noonu mën a laab mën a kuus tubaari kàlla soxloo ma loxo yi rafet man xaalis laay wut maa ngi nii loxo yi wow te mën a liggéey jigéen da ngay am ci loo jàpp waaye jël say loxo di ci wëndeel ay mbang rek ak di dem di ñëw c'est pas les mêmes divisions vraiment lotion yi billaay jënd kii baax na xëy na de tubaari kàlla bu ma amee ku ma ci raay naa wuti lotion jaru ko maa ngi nii rek toog man daal ci sama monde bopp laa nekk waaw kay waa kaani tëmbal sama waa ji ci loo nekk Roxy daal ci monde ci monde boppam la nekk en tout cas liggéey liggéey dafa wóor de man de damaa xam ne kuy toog di ma pourtant fi mu toll nii maa ngi wutaat beneen deuxième liggéey maa ngi wax xam nga amoon naa deuxième liggéey fomp escalier waaye mère baa dee mère bi moomoon kër ga moo dee amoon naa fa ma doon fomp escalier fii semaine bu nekk benn yoon benn immeuble may dem di fomp ay escalier waaye mère baa dee mais fi mu toll maa ngi wutaat beneen neven job laay wutaat léegi bu ko defee neven job boobu dama koy dajale pour vacances yi mère ba moom kër gaa dee fi mu toll maa ngi wutaat beneen dëgg la amoon naa fi liggéey fomp escalier de bu ma bàyyee ba guddi gi nii rek des fois guddi gi laa daan def wala des fois ma jiital xale yi bu ma jiitalee xale yi ne leen xaar leen ma ci bunt bi te noonu laa gaawee liggéey nag fompal la ko escalier damay jël ndox mi rek jaxase ci jëfi rek genre kii yooyu la loto yooyu noonu ñuy jaayee mère Soninke à Paris comme mère Soninke yi à Paris moo yow man damaa ker loolu man benn diplôme man CM2 laa yee jàng de aw ma benn diplôme
wax fa dëgg yàlla gënant bi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam aw ma baccalauréat aw ma BFEM man di ma jox ba ci gént gi àttan wa xaaj sama poche daa fees barke sëy laay réseau bi daw na yi damay coupé Ibzo ay waxam du jeex c'est bien c'est le travail man kay awma diplôme man kay ñi ma concevoir kay mooy ñi am diplôme ba pare ñëw ci Europe bi di tëdd mbaa xam nga ne ñi fi am ay diplôme xaaj bépp ñu ngi tëdd wala ñuy jur ak a teg rek chaque année ñu jur doom yu bees di teg kaani tëmbal sama waa ji waa te léegi noonu sama doom ji loo bëgg a dégg waaw kan mooy Mati Seck kan mooy dimbali ki nee na sëy 25 ans baax na sëy 25 ans baax na kaani borox dama koy ja kii nee na am diplôme wax dëgg yàlla am diplôme ba pare nga lal sa dara bu weex ci TikTok bi ni dangay am looy bañ am ay nawle fay sa retraite fi mu toll beneen deuxième liggéey nii incha allah bientôt rek beneen deuxième liggéey 2 fois par semaine wala une fois Rox bëgg naa la maa la raw sama grande sœur am na diplôme mu ngi liggéeyagul di toog di jóg ah bon Ibzo TV ma jël la waa Ibzo ñëwal nga siif après ma tëj ñëwal nga siif defal demande alias soxor musóor maa ngi lay nuyu lii laa bur Ibzo ñëwal nga def demande balaa maa fay live bi tey la 6 suba de fii feet la Rox dama bëgg jëkkër yàlla na la ko yàlla may Marichou yàlla na la ko yàlla may waaye kii du Ibzo TV man de li may njëkk a laaj xam naa di nga ni moom bari naay wax waaye la nga graissé ci digg réew mi laay laaj. borom hôtel Kumba Xandang la yow sama xarit bi borom Njaay Coro TV borom dëkk bu neex bi borom la 15 maa ngi nii toog ragaluma lool barki yow ma xalaat wala sama waa dëkk bi dañ may kaañoo Rox borom hôtel Kumba Xandang noonu ni nga koy rëkke moo neex. laay en face étage bu rose ba jàkkaarloog tubaarikàlla hôtel Kumba Xandang. non hôtel Kumba Xandang ji ngay wax mooy rey nit ñi xandang ji. xandar waaw Kumba Xandal ji mooy rey nit ñi. Njaay Coro Serigne Bamba. tubaarikàlla dëkk maa ngi nuyu waa Njaay Coro keroog bi dëbb nañ réew mi xale yi dañ ko doon capturé di ko dugalaat barki Serigne Bamba. dëgg la de boo ñëwee boo tubaarikàlla boo demee ba Njaay Coro R plus 4 ba jàkkaarloog hôtel Kumba Xandang sama waajee ko moo ko tabax de. waaye nag kaay nag. Rox li nga graissé dafoo gën waa libaru yàpp ak ñaari keneen de barki Serigne Bamba ak ñetti soble jéeg muut laa la tudde barki Serigne Bamba yaa mën yaa ëpp doole mais li nga rek amul dégg nga lii di naan ku mer cookam kuy waaj a mer cookam ku mer sax ba pare cookam Rox mais dëbb nga réew mi barki yomal xayaam waaw Rox baax ndona la da nga ko doon ca deret ji la yow baax ndona la Rox da nga ko doon ca deret ji la te man li ma gën a neex ci yow mooy wàcc gi nga wàcc sa bopp rek ba tolloog suuf si te suuf dafa gore de lépp ci moom lay mujj nga ni tekk ni suuf dal nag tubaarikàlla man mokkal maîtrise sama waaj Rox kenn du yow ci réew mi barki Serigne Bamba ba pare na nga xew Ibzo bari valeur nee naa la léegi fii nii kër gi yow la ñu samp lu fi xew yow la ñuy woo yow la ñuy jiital tubaarikàlla macha allah Ibzo bu Rox rek waaw moo tax ma ne xale yi nañ la waaj Rox TV Ibzo TV micro trottoir ci digg réew mi réew mi day daanu Rox TV na xale yi waaj barke Serigne Bamba nee naa la ko am lu baax te indiwu ko ci yow nga publicité ko lam la jox baaxul dégg nga keneen ku wane baaxul avec fi la mburu mi di tàng Rox TV barke Serigne Bamba jaay naa la fa ci rajo ñoro yóbbante kay tukki yaay tukki kat bi di nañ nangu dégg nga lii ba pare da ngaa am lu jafe mu ngërëmul waajur sa yaay la ñaanal doo dox ci lëndëm tubaarikàlla bu ko raako xale yi nee nañ nga taal caméra xam nga xale yi dañ laa bëgg nee nañ nga taal caméra barki Serigne Bamba noonu li ma saam xale yi dañoo bëgg a capturer lañ namm capturer xale yi dañ laa bëgg de yow da ngaa xew ba pare gore bari valeur xale yi daal jël nañ la valoriser nañ la dégg nga lii maa ngi ni xoolal névastation bi mooy wàcc ci sama kaw névastation nga ni lan mooy wàcc névastation xoolal dëkk bi mooy neefa xoolal barki Seydina Muhammad névastation xoolal névastation bi mi ngi wàcc barki Serigne Bamba xoolal sama baaraamu ndaw bi
rox doomu baaraam bu ndaw bi barke Serigne Bamba koo may rox muy xeeb koo xëppati muy xeeb barke Serigne Bamba xoolal bis yaa ngi nii di taal seen lamp yi fi ne nii 5 heures a jot te dëkk bi lëndëm na barke Seydina Muhammad dëkk bi lëndëm na wër na yàlla fi ne nii ci roq junne laa jëm piyaasa bu ndaw bi sama buntu kër roq junne foofu laa jëm foofu laa jëm teg affaire bi xëppati réew mi ni tàcc ni tasar xale yi nee leen rox nañ jàpp sama xew mi la 15 bi na ci xale yi jàpp yow loolu yow laa koy bàyyi leen barke le 15 tubaarikàlla Njaay Coro état bu ba en face hôtel Kumba Xandang mais nag da ngaa ñàkk ki ñaan rox te gore bu la neexan nga ne Ibouzo maa ko gën a yéeg niveau du ma ko invité ci sama live du ma ko rëkk réew mi di daan loolu waaye nag xolub ki ñaan dalu la da ngaa ñàkk ki ñaan barke Serigne Bamba rox sa yaay la ñaanal tubaarikàlla doo dox ci lëndëm rox bu courant coupé doo xuloo ak Sénégal groupe nga da ngay déclenché kenn du la tee dox sa dox yow la réew mi bëgg yow la Allemagne bëgg yow la Amérique bëgg yow la France bëgg yow la ñëpp bëgg yow la ñëpp di topp barke Serigne Bamba ba pare nag nga am doom waa yow du waa tubaarikàlla ana sama ñaari jéeg ya ana sama ñaari jéeg yi ñaari jéeg yaa nga fa di waaj xoolal roq junne ni mu rafete sama piyaasa bu ndaw bi xoolal fii laa ñëw di siif di rëkk sama toq piyaasa laa am fi sama koñ bi fii mooy koñ roq junne Ibouzo TV xoolal xale yi nag damay bañ ñu ñëw fi di fi sinap di ma yàqal roq junne bu ndaw la gis nga fii laay sàjjee fii laay yëngale fii laay rëkki tubaarikàlla naan ku raas gis ak ay waay raas gis ak ay waay raas gis ak ay waay loolu li mës a am barke Serigne Bamba musta am xale yi damaa tubaarikàlla zone bi waaw barke Serigne Bamba gisoo dama génnoon waaye néfastation acci moo tax ma dem jënd yére bii la ko sol ko waa léegi daal yi nag Serigne Bamba néfastation xoolal daal yi mi ngi nii daal yi moom tubaarikàlla masha Allah dañ ma ko mayoon mu tuut ko léegi nag omo bi ëpp gisoo ni mu weexee xoolal omo bi ëpp gis naa ko waaw mais baax na ci nees bi panthère la waa baax na ba pare problème bi mooy que damay dox mais du ma yëg du may dox damay mel ni kuy joggi ci mat laa daal maanaam réew mi di daanu xale yi di xëppati mais nag rox barki Serigne Bamba sama loxo yi mi ngi mel ni dañ koy lañ set fii boo fi tëggan jën xoolal 2 semaines jën bi du yàqu barki yomal xiyam day congelé doo fi tëggan jën 2 semaines day congelé réew mi day daanu xale yi di siif mais nag rox nañ bàyyi ku ñu may mu xeb ko rox xoolal li may daj rox xool ma jàmbaar nga dama tegale maa ngi mel ni suppame bu dëkk ca ñaay ba xool ma ni ma tegalee xool ma. naa bari valeur te dama jëndaat beneen fel. waaye keroog togg nga ceeb bu doy waar de waaye keroog ceeb bi nga togg ceebu yàpp bi nga togg. réew mee daanu. teg say réew mee daanu. ceebu yàpp ba la ma ca def rox ëpp na. jël sama jinjeer bi jóge ci ñaay. jël jinjeer bi jóge ci ñaay bi tubaari kàlla jël xorom polle bi jóge ci ñaay bi tubaari kàlla jël laaju doom bi jóge ci ñaay bi jël kaani sonko gu saf gi nga xam ne boo ko roofee sa xol bi day kolobaan til leen di teg saako ba ñaari tali moom laa ko doon roofe réew mi di daanu barki Serigne Bamba ay la illallah waaw ginaar yi dama koo teel a xuuxal roof ko ba ca gat ga ginaar yi ni ma Zo TV ma ne ñu ni ma ñor nañ musal bi ñor na barki yombal xiyaam xola ma waaw saaf ko bu ma ko saafee ba pare ma defalaat ko deuxième marine jël ginaar bi tegaat ko ci kaw lakkaat ko rox loolu bi ma koy lekk ma sentir ni man maa ngi lekk ginaar da ngaa mën roof ko jël sama vinaigre raxase ko ginaar yi jël sama xorom bi ma paree rox ma jël nag samay limon rek tas ko ci kaw jël samay lii laaj bi jóge ci ñaay bi xolli ko noonu xaar ko rek teg ko ci kaw jël poobaru doom bi roof ko ci koñ yi wàcc ko nag muy glissé la ilaha illallah Mamadou Sow de rox keroog kay damaa yuux waaye ceeb bi dooree tubaari kàll lu neex ni barki